sama am laa la jox kon du sa taar laa doon xool damay gis ci say caaxaan ak fo mu mel nii yaa ma faamaa la nopp duma kaas mbaa ma coow du lu may gaañ laa lay won damay fiir ba di parano dof yaakam tii gi sa parent wax ko ni nga ma la saf yaa ma ñor ni nga seen doom sama ok salam la mifa voilà bien sûr bienvenue à tous et à tous dans votre émission Rap Jollof Showtime controlling by men all the time DJ Belifa ladies and gentlemen good evening I'm very happy for everybody who are listening the best modulation of American Radio Dunia welcome to the best for Rap Jollof Showtime controlled by Ben Man, ça c'est main all the time. Voilà bien sûr, merci à l'aimer le monde du hip-hop galsen actuellement on y est partout hein, à travers voilà donc la 106 FM ñi ngi connecté partout hein, di bàyyi xel Radio Dunia FM Richard Toll les gars di leen bëggee carrément on kontaan ci yéen xam ngeen bu baax ni Rap Jollof Showtime day am mercredi 22h00 hein à tous nos auditeurs actuellement ñi ngi connecté partout moo xam ñi jege wala ñu sori hein gars yi nekk fépp ci biir même Daara Jolof ñi ngi envoyé ay message hein content ci ma brother Cheikh from Dara content ci aussi gars yi connecté actuellement depuis Goumel Dagana content ci waa Ndioumba merci à mes amis de Saint-Louis du Sénégal content ci waa Rosso Mauritanie jaajëfal leen bu baax les auditeurs de la voix du cœur du FM Richard Toll I'm better than your ex, I'm better than your ex. Yes, ba léegi di kontaan ci carrément voilà bien sûr Wallo Events 100% Belifa Wallo Events buñ ko waxee ñoom ñooy teg festival dalal jàmm ci Richard Toll merci à toute l'équipe de Wallo Events ñoom Ndeye Samba ñoom Babacar Mbaye voilà bien sûr merci à Malik Mbagam jaajëfal carrément mes amis de Mbagam les grands papis actuellement mu ngi Mbagam jaajëfal Sarsouné aussi Baye Sow kontaan ci May Sow Oulay Mousseigne Fallou Bégué Oumoul Ba Aïcha Yaka Sabar merci à ma brother Vieux Diop Richard Toll Escala kontaan ci toute l'équipe de Wallo Events di leen maslo bu baax a baax di leen béggee Aliment Mami Ndiangue merci à Samba Ablaye Ñame le grand ak Ablaye Diogomay di continuer Ndiangue ok béggee leen saa su ne gars yi actuellement ñi ngi ci affaire yi quoi di préparer actuellement festival dalal jàmm ci Richard Toll ok les gars béggee leen saa su ne content ci tous les fonds de la voix du cœur du FM Richard Toll Rap Jollof Showtime ngay am ni benn instant Belifa dafa am fan club bu bees tàq dama am fan club bu bees tàq dama am fan club bu bees tàq ah oui dañuy def délégation sànq ñëw ci rajo bi wane seen mbégte ci Belifa liggéey bi muy liggéey di leen jaajëfal carrément kontaane leen yes di leen jaajëfal carrément les fonds de DJ Belifa Dunia FM leen boxam fi son yu fii lakk yëpp jàppal maa ko def because xel bi daa ñor bëxam ma rabaguma ba tey damay tàngalu mais fi mu toll maa leen ëlëm em ku lay laajte lii nu mu demee nii ne ko talent la dong du xërëm may ndaama bi booy bu ndaw rappeur bu mag direk ba xëri mag doon kapi bi du ci sama garab ngay tàgg wutil morom booy jàng dama grade fils départ gu ma booy àgg xëcc gu ma muy dàgg wét leen ma fii seen géemu soob day dàgg budul man kan mooy seen brak maay def li ngeen di def di si jàngale game bi du pour wut show live da ngay gëm sa bopp ni pambele même su dee da ngay jël coup garab du gis fan sa buy tàmbali mais xaaral ba muy tóor man maay Sadio Mané biir Bambali coach ma de chambre show nee naa la sama saxaar xajul ci booy ku ñu jey ba nga dugg di nga joomi nay leer fi ca king bi man lay dooni seen niveau game fa naa ko booy ree damay def su ma déggee ku ne booy bi est-ce que moom mooy def lii xel bi mooy jëf wax ji du bëri non ndax ci mind bi am na jet lii bari ñëw ñu foog damay agressé volcanique da ngay agressé wut naa peel balaa may teew toog di xaar ko pig di ma agressé du rap rek mission la ma àggali waale ndax ci moom la ma virus bi wàlle boo xamoon lu tax ma necc ci bant bu gudd nga may laale ñëw naa jël si booy li ngeen télé wét naa rotation ci seen télé seen game na ngeen ma koo santale du yàgg ma joxaat leen beneen délai maa ngi nii wax ma soo gisee keneen soo bee ñuuloon ma ñëw seppi leen mënumaa ñàkk ne suukar ci lem indiscutable seet leen feneen ey
xaaral ma noppi te bàyyi bit bi di réeko seen texte yee rap jot na nag ngeen fi réeko yéen a ma doon laaj moo tax ma ñëw def ci DJ Belly for me all the time. damay def dégâts indiwaale meew Rap Djolof Showtime. Yo, listen to this. Rap voilà mon rap. Ça c'est le grand Las Melo. Mélange la Semnia. Ndombo Side, Pap Malik. Merci à mes amis de Ndombo, Kat Mat Moulano. dama ñame dee yéen ma jàmm ji sinu ma nam si yuur ku sangu set lim caga bi gën ci yiw sama nama tee xeli ma kas sa fit ragal du as bi kin mënu ma jàdd fis dee gi tàmmul xif naw tax bi du set ba yar sa ay doom sama biir jeel du kers pardon da nga muñ seer ba jaay nga sa bopp même dëkk biir géej sax am na ay pauvre da sa xol fees sama xel tey saña go mu dund comme xeer di comme nen dama judd fay ay weer ku ci ay jeeg level bi na xàkk na yéeg ba ma réew sama nekk ay cher c'est pas le rap ce sont mes pas qui font le bruit au fond ne t'inquiète pas je marche pas je vole le mal du bon c'est un message pour son papa le fils a peur du bon même s'il aboie on passera avec le cri du lion l'autre là mais pas le temps faut du courage dis donc et me dis donc c'est des bidons le rap est dans le sang comedy show fly est dans mon cœur mon équipe pro passe pour faire la pub télévision t'inquiète que moi l'équipe tient le micro laisse le don se faire quelques diplômes oh yeah oh yeah oh yeah Merci à Fabida du côté de Ndombo. My brother mother from another Mr. King Dua King Dua boy Nakamouba make it cool man. Les mots dans ma tête s'en mêlent. On n'a jamais fait la guerre, je te fous la paix, petit bébé sans père. Et mon le rap, mon frère, c'est le goût du son sans texte. J'ai mes preuves sans feuilles, paysans à la terre, le fleuve et la pêche. On n'a jamais été si fiers. Waouh! Wallo, wallo, walla tu dolin. Kuka bande, kajal ma jogi. Chep la ñuy bay solo le costume. Dang ma don xet, ma don sa jawrin. Kay ñu dem der mu wala ji guy. Doomu DG, barak du tuuti. Ndoom bu jub am ci fan Dakar gi. Jàmm ma gën waay commerce sa xol fii. Bëggoo ma rap may fanaan sa xol bi. Commerce sa xol fii. Juddoo si guerre kon tuxal kano fils. Commerce sa xol fii. Soxor di rey may faxas sa ay biis. Commerce sa xol fii. Xasan sa xel gën sakkan sa ay duul. Commerce sa xol fii. Abi baby abu pel bi gaskan er bu dee bi abi yeewu baskan baby teewul ñoo di dugg kattan fa sa heure bi xamoo heure bi jot sax sans sa heure bi sax sa day saf ba may comp jël ma PV WhatsApp da ngeen sonn nit ñi compte ay tan bro hi guddi pikin ngeen di caw ni picc yi évidemment investir di seen biir dama puuju seen fit dundu ganaar ngeen may ñor di et puis man may gaynde seen biir ku mar na naan paatu seen du bay jiir sama neem dafa fiir sinon ça va l'ange Il y a FM. Ça c'est man all the time DJ Belly Fa. Dama bëgg a dugg njaw seeti waa et Pape Makhtar ñi ñooy waa. Fais le con, dofo, yamal moko loko, on est bien, pas mal, ñu la jël du niveau. xanaa doo xool doo gis xippil teg nu say bët ba daja ak ñun dëpp munoo doon lu du sët xanaa doo xool doo gis xanaa doo xibi doo xool xanaa doo xool gis booy ni nga xippil teg nu say bët man kana di laaxi kaanu du xalaat mbéj bi day dalaat ku yëngu day deeti ñoom amuñ talent du orte du mbele comme daab te ni su ko rek saaf li ma c'est le percal dirige la par force di ngël sa feru maam danu lay daan ni giré ak balla yàggamte pour gaañ la te takku ni dalla talibek lamp Cheikh Madou Bamba jëfandi gël te ñëw c'est pour rey la la jàppee na xam ne lu ko béykee nengeew ko te lu ko dëbëgg moo xam billaay wallaay taala xanaa doo xool yow ko moom la yow lan la xanaa doo xool xanaa doo xool yow lan la doo xool doo xibi lu sedd kenn du ko jëri dal nga ci kekk tey la lay ëf da nga doon bee ba dal ci ay bëf may kul di tegle ay brique bëri ngeen bruit yaag sa équipe aka dee tàppetul te daa tiit ci rap mag nga ni kuyaate range tes bagages taka lay cristal amatoo place ma ni ku banque kenn du ko braqué xaw ma luy ndànk fokki may tranché dama lay sànk buñ waree laale xel bee xel ruu bi di jëf fesal ay kon nga ko sa ay douche dama raw ba raw li ngay def ñaa nga ni luñ fi teg lay rek daw ak dee l'officier bi day gaaw pousse passe dugal ni misa ak client dugal rek jaxal la jabu comme buna jaa bëri ay mélodie comme cakola ey ñi ma classe nu ñu bëree kii ak kële ñii ak ñële ñoom ñëpp tële na ko mën a meew du mooñ li may cere dugg sa zone di def li ngay tere ey colo la ma bëgg dama dëgg yore xelu dama ku ma bëgg dégg na ma fëgg bu dëggoo la dëgg tare nga ba ëpp bu ñu daje di nga tëb ku fi demati leni ku fi demati leni jàpp ji làkk ci dama dëkk si jàkk ji gën a lëmb ci dëgg bi dalay dàq ji jàpp ji mujj ko bi sa appétit dafa safu lu sàpp li comme daab
da ngeen ni meew matu leen biscuit defu leen miracle foog seen musique tu fais le con de faux yamal mokk logo on est bien pas mal ñun ak yéen du niveau xanaa doo xool doo gis xippil teg nu say bët boo daja ak ñun dëpp munoo doon lu dul sët xanaa doo xool doo gis xanaa doo xibi doo xool xanaa doo xool gis booy ni nga xippil teg nu say bët hey. Ok les gars, voilà bien sûr Wallo SN de Diaw, merci à les fonds de Wallo SN du côté de Diaw hein. Revoir le authentique Mr. Last Melo and Slam. Léegi man sama ak sama invité lay doon tey ñi ngi am Real ZIZ ci Rap Diallo Showtime. Non, les arts n'existent pas, ils ont tous fait des faux départs. Pendant ce temps j'étais dans un monde où personne ne connaissait pas. Et bro, reste sympa, désormais j'ai le brassard. Vos récits sont fantaisistes, vous ne racontez que des bobards. Dama ci formé dama ko fowé lo may def na doon jàmm ak salaam. Teggi cere, teg lu authentique may la xaalis maa ngi mettre dollar. Dimension spirituelle, duma intermédiaire ak yàlla ni longe. Dans la zone il y a hélas à côté kon foja bi nga bousé. Ko def si bakkanam di combat ndax ñëpp laa fi daan. Doole Rambo Jet Li ak Van Damme. Hyper tout teppi daaji yam. Di ngeen job ren jeexal naa ko daw. Seen chef yi bul leen xadaw. Teñ mag ñam xool ki njëkk daw. Lu wutale tokk tuuti ndaw. Tey say di xippi ni gisaan bis. Xiifa di soxla na biif. Dengen weñ ne biiw. Coob ne biir bay mang ci biir. Vele brak bi ci wàll kaayaru dammel tax ba wal rayal ma teg. Aro sama xalaat bartu li ma fondé ci sama xel. On est là et nulle part, papa, où sont passés mes frères? On s'est vu à la gare et là-bas on a changé les règles. Dans la vie on n'a pas souvent ce qu'on aime petit frère. Quelque part y a la guerre et pourtant on vit là dans la paix. Zéro diff que le shit, may xoj micro bi seeni fit. Boo may gënt gis dama yi, wala def musique seeni beat. Ay jippil from domb kin pi, ñoom lañ tomb fuñ gisul i. Kal show rek la duñ équipe type kon boo may song bul ma siñ fils. Flow bi coow li focus, dig la dee ngay tëf ni Paulis. Rap du diine jobil, diplôme be sut seeni playlist. Waalo dem na ndeer ay kokk bañ ma daali pop bi. Jowi sama ndel taxul ma baala gën di giri va. Soo xor si sa bopp succès doo xaan sama ex. Life est gën a cher budget président ma dee. Nee nañ dama dof ok may faj seeni mbokk. Sukkër samay texte ngay get wax ma fan la toog. Wow këppatal doo ma gis dama këpp cin bi teg la tànk toog hôtel. Fëgg dañ ñoo di king te na ko ma toog fin sa gàlle maam nga gër fi sel. Tranquille ma mbaba bit bi ni ko amuñ temps toog fi rab ba xel bi dem. Yaa des si pakoti bi bàyyi nañ ko foofu def lu di bëccëg nuwel. Jooba tëddil waxoon naa la foog say motif. Am nga temps bàyyi ñëpp si biir ma amoon njàmbaaru wax yaay fotif. Est-ce que këlëm ñu rab bay këlëf bu subaa nga may mën gërëm waaye yéen ku raw ku dul rab boo booy vet ki mag ñay gëlëm mag ñay puka jël sama glock shoot la xaar final bi jeex may luka sa show bi ngay tànte laay ñëw élaboré toog tuyee kii putain dëmba nga bi laay xiifu leen raxasal su may ñëw rien à faire ndax pak bu taw sama down kalsoo ibaadu la pak naaju na garantie samay ran maa ngi sama gaay yu ma àndal dañuy ree di la kàmbal dañoo mise waat si rap baxal xuuri naan mel ni ku seex booy tàngal bul ma dëkkal ak benn boy ku tàngal fii ma lay màccal en tout cas boo yee di jooy man rabu gumu ñu me màggal nay leer damay teew ba si dee su ko defee islam teg si mystère pour percer club set bu luñ tëj yàgg seer see xadeeg coow duñu këf dañu yàgg si àllum kaañ mi metti sa gaay di kaañ yàlla def ma teg si rëb jënd saaku bon jox sa gaay yi taal man maay ramas di teew biir France te bëgguma xam seen identité def leen place ma ñëw teg balance ngeen pesé rap ma ñëw teg quantité dama yàgg di xuus muus duñ ma tee duñu duul ku yàgg si du rëbb muy sooy gis looy niw ba si xew bi la bokk way dara du doy gang doon leen fem yu boos foog a seen da ngay lem sa gen bang dëgg du fen Alinzo mi se lël saf leen ci gen maa ngi sama xiir du ma leen baal xam siir booy day gën a daal MC bu fi biir ñoo ko door daal bàyyi leen ci biir nu kuy door daal yëpp laay kiil dooru tëdd nelaw bul ma woo ci guerre booy naayo suma keppe biir day jéggi dayoo tam mu def it loolee sama melo daa ngi ci kaw jig du la jig maa la gën a sàj jig du ma niit dama bëri tactique ci kaw biir MC bu ma sànni pig kon jig ñoo koy ceeb dara du tey new boss gang new boss bang kaana du rëbb muy sooy gis looy new
ba si xew bi la bokk way dara du doy say dégg-dégg mënul wax doo mën a jëli fi may wax yëbu moo andi ziir mi ngi tolloo maa ngi baax le saay-saay la ci biit mooy tu ma si noo ma babu bu dofee du dégg cax même watu bu dégg du àgg njaax attentat ci kaw attaquant mujj dugg sa 18 di ngaayi sa taa di nga booy fi dara du doy te kaana du rëbu mi sooy am naa ay gis-gisu looy may dawal seen ok voilà bien sûr ça c'est New Buzz Mr Luz revoir mon rap dans quelques instants voilà bien sûr dinañ ànd ak Real ZIZ tey mi ngi fi ak ma bro de Ibsona le génie ah. New Buzz gang, New Buzz bang. Kaana du rëbb mu sooy. Gis nga looy. New Buzz ci xew bi la bokk. Ba dara du doy. Yo, time is money, amatuma temps. Bëgg naa ba taxaw ngay fàtte gaaw. Yak say click clap flottant. Dama deelu ma rey dama overdose ci game bi wàcc mbaam mi di yéeg fas ni ma test dama say ni nga dama log di wine maa ngi pel di jekki tas maa ngi fépp partant am nañu jugul ba tey ci toog ban mësu ñam sax benn carton di ma tëkku te maa mën sax seen papa yu sa ay balu gon ci sa dak touche ay grenade ba ngeen tax lay kay du ragal sa baat boo leen taxe ba ma mer yéen ñëpp lay faat am nañ ñu ma bëgg a clash tontu bi lañ ragal ndax xam nañ kaani laa law melax rek ma def flash mais sama rap du pour fii ndax seen bopp yi laa toog yéen ñëpp kenn par kenn ma jox leen si la ber jàngal leen benn par benn du technique du flow bi du lenn concours rek jën jëlu ma ko nañ ma woowe penda buñ nekk ku fi dàkk rap tegoo ma première position da ngay duul buñ nekk ku fi dàkk rap tegoo ma première position. Ok voilà bien sûr content ci waa Richard Lescal di leen jaajëfal carrément di leen kontaane Laye Gueye nag mi ngi vacances ah voilà bien sûr mi ngi vacances yu neex Laye Gueye du ragala instant bi mi ngi ci vacances yu métti ngeen mais grawul quoi man xam naa moom sama vacances moom beneen affaire lay doon quoi. man la Laye Gueye du ragal man la Laye Gueye du ragal man la Laye Gueye du ragal ma nega bu dee doon rey ma rey dee pour boy yu may clash nañu prouvé dama xus ba jàlla tëri mel ne bala way moo fi sala saaga ñëpp kàlla xam ba matta tala ñi ma njëkk pada laa fi mujj fada teg si di leen nga dak ay yatu mbaam maanaam ku gën dee ci ñoom ñee kenn jamu ma ci jatu Waros Mauritania le grand Jobal Art merci à DJ Kadian depuis la Mauritanie boy moo mën ñëpp ku mer na tampi damay busi ak bif teg damay mbëkke ak ku tet noo ko ñëpp laa def ci pet takk étiquette ñi may sàggal ay couche teg équipe bi yow tu es bête j'ai pas envie de faire les mêmes pas c'est pour ça que j'ai pris mes écarts oui j'étais là dès le départ mais arrivé tout seul sans le vrai star c'est pas normal qu'on fait tout ça tes belles paroles me font pleurer de joie dans mes textes je pense même pas à toi et toi tu prends ça comme un tournoi ma sa fi kot wan na nga fot yootu nga bosoon na te dooma jot mën naa rab di la bot kenn du fi sot sama talent ma yéegee double fuck mosoo fi jóg kenn du fi topp royal ci man rek boo bañee dog booy ubbi ma sa nopp mënoo ma stop dama mën tàkkale yaa ci topp nigga yeah dama mën tàkkale nigga ok les gars li ngay daas sa paaka maa ngi fight aw ma dégg night teel ay gën a job dum la wet ni sama bësu diet bu baaxee ñu dem MC yaa ngi def nim ko daan defee sip naa ni même su ma deewee sama nem du fay bi ma dalee bind musuma la tudd seet nga ki sobi gi sax ok les gars voilà bien sûr jaajëfal carrément tous nos auditeurs gars yi nga xam ne actuellement ñi ngi scotché partout à travers voilà bien sûr la 100e la voix des cœurs de FM Richard Toll dans votre émission Rap Jollof Showtime nous sommes avec today Mr Real ZIZ sur la plateau de Rap Jollof Showtime les gars auditeurs yi ñu ngi partout actuellement am na sax ñi may woo ci yeneen site naan ma est-ce que mënuñu ko am sur Facebook man leen non après da ngeen di xaar émission bi YouTube dinañ leen ko jox demain 20h dinañ leen joxaat émission bi sur YouTube comme ni ñu koy defee chaque mercredi ou chaque samedi sur la voix des cœurs de FM Richard Toll les gars di leen bëggee carrément content ci aussi tamit képp nga xam ne rek instant bi yaa ngi toog doon xaar sunu émission tey ak Real
ZIZ mais nag dama leen di fàttali moom ak Las Melo ngeen waroon am tey mais malheureusement Las Melo accès-gul mais jàppale ni beneen émission mën na nekk yéen ak Las Melo c'est mais tey nag nañu am Real ZIZ parce que Real ZIZ foog waalo ñam quoi ndaxte fu mu toll nii gars yi dañu ko ñamagul boobu ba léegi xam naa concert yi nag Ibson solol na ma même sax aussi voilà donc famille dañ naan ma del bàyyi xel Real ZIZ ak les fonds de Real ZIZ fii Cité Plateau am na xale jigéen yi nga xam ni daanaka ñoom nee nañu Real ZIZ donc la ñuy topp mais nag tey voilà bien sûr wala dinañ xam exactement kan mooy Real ZIZ gars yi may woo ci numéro boobu du léegi nañu xaar ba ci kanam ñu jëm ci beneen numéro bi parce que numéro boobu moom mooy liggéey enregistrement bi buñ ci mënee jàpp rek pour affaire yi mën a nice Real ZIZ ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax dalal si biir émission Rap Jollof Showtime. Yes big up naa la Belifa. big up auditeur rek auditrice yëpp. showboy Real ZIZ. ok dañuy ibbi ak benn freestyle. yes sir mën na ay ci bokk. Yes, sir. Oh yeah, Dunia FM. Yeah. Yo. Welcome boy bi digg sans facette please look your mouth to drill rek la ma mënee bokku ñu gis-gis duñu niroo ni ñuy demee sadik ci bit def réew je vais vous tirer en cachette real la teew fa boy daw gaynde aluna fis ma woote trap ñoom ñuy mandi te dama lisit réew dina am ndax ko di yin bi la fàtte you see yeah yow aj baare tey force di nga clap yox la te kenn duma dab rabal nga dëkkee di sap my king bi doon kol mi du pak naa perché boy dooma stop Gaddafi yaa ngi stock topp ma tey di nga lap ma yegg you fill the gaps oh shit vraiment amuma concurrent vous n'êtes que des minables may rendi ba noppi roof ragal di daw peti repère game bi daal low brich nit si ñi est-ce que ils sont des hommes man damay foo ñoom ñuy mer nigga what the fuck hey what the fuck bu du Real ZIZ wax ma niggas ku muy doon rendez-vous de chambre show ñu def tabac bàyyi fi coow on est des tueurs en série na bëggu ñu wax ju bëri yeah listen Real ZIZ jeune yi béegi nii boo gisee keneen feneen real yeah listen Real ZIZ jeune yi béegi nii boo gisee keneen feneen real bu dul ZIZ amul keneen kuy teg lu may teg amaru jox na ma lenge yi boy rap ma ñor devise bi lii la damay toog duma tooñ mais ku ma jof damay katsa I never walk alone need blue rama killer fii kàppi bi man la bu kenn woote ti sef ma bamtu waat ko fis amul kuy teg lu may teg rappeur yu nul comme di Kobe fake matches Pogba broda bul wóolu kenn même sa ombre dalay si fi ñëpp a fake on dirait ñu ngi si jëngal dam lay rey di la coow bu bëggee dem dama no mënuñ bokk niveau job la xam talo ma foo mais mission la ma jox naa ko matal ful ak fayda you know hey bitch xale bi maa gën a fis mi ñee si tollu teg diif ku du réel du ma dégg xale ma big la ma yor di ko jàpp ci daaw xut si nigga game over fayee ku money cash tàmbali roulé air lal wave comme bear en ma temps ginnaaw li may yóotu il faut ma jot si pour muy clair ku bëgg a gudd fan bul dugg fii on est des tirs en série no bëgg ñu wax ju bëri hey listen Real ZIZ jeune yi béngi nii boo gisee keneen feneen real yeah listen Real ZIZ jeune yi béngi nii boo gisee keneen feneen real. Yes ça, voilà bien sûr, ça c'est Real ZIZ mais du ma doy la foog ñu ñaan jàmm foog ñu ñaanal la jàmm wala ñu ñaanal ma jàmm man. Ok sur la voix du cœur Dunia FM Richard Toll Rap Jollof Showtime Real ZIZ ay ca bokk. Real ZIZ yéen wóor kenn dara yow Dunia FM. ey yaakaar a tax ma sol sama coos gën a gëm li may def jàkkaarloog àdduna bëgg a siggil sama mère mission bu long la mais fight moo ma ciy génnee naa def ba ñëpp gis ma day metti mais dina jeex lu metti góor lay dal ma jël yoonu aller sans retour bëgg a bëre ba am ndam pour siggil ñi ma yaakaar maam nee na waa góor pour nga dégg foog nga dañu ne dugal te bul toog goreel ba des yu waar wa yaa jël sa décision nekk ci doom te bul di gestu dëkkee liggéey bañ ko la yàpp bis loom ba bët mu antu fexeel ba free fatta fépp foog famille bi free boot wàlla mboo ci sama doo drapeau bi du laal suuf fefoo mënti ne ñaanal ma jàmm rêve lu rëy pour sama temps il faut ma am ndam yeah please bul tay ñaanal ma jàmm bëgg des ci histoire bi jot na wàlla gis bi deewam fefoo mënti ne ñaanal ma jàmm rêve lu rëy pour sama temps il faut ma am ndam yeah please bul tay ñaanal ma jàmm
bëgg des ci histoire bi jot na waala gis bi deewam lu jot a jot sol naa mbubu koñ bi di dóori waar le temps est précieux waral ma jóg pour solde seeni taar waxtu bi jot na même lëndëm du tee ñu teg ma bët tey fondement bi mooy tenir toute une communauté échec du tax ma xaadi ay leçons yuy passé na pig yéena ma def tey li ma doon waa loolu lépp doore jot na ma rendre la monnaie doo leen ma gën a gore nangu nañ léegi buñ gisee paañu or ngeen ma bootee surtout bay leel du bàyyi yoon maam liggéey la ma jàngal lépp looy def dem si ba jeex gëm-gëm mooy tax a yegg ama repère yoon bu baax bi nanga ko borné fexeer ba xaali yoon pour ñi di ñëw am fu ñu aw yow fefoo munti ne ñaanal ma jàmm rêve lu rëy pour sama temps il faut ma am ndam yeah please bul tay ñaanal ma jàmm bëgg a des ci histoire bi jot na wala gis bi deewam hey fefoo munti ne ñaanal ma jàmm rêve lu rëy pour sama temps il faut ma am ndam yeah please bul tay ñaanal ma jàmm bëgg a des ci histoire bi jot na wala gis bi deewam. Ok les gars, voilà bien sûr, yow c'est mon mail, voilà donc dal na ñëpp am jàmm man, ça c'est Real ZIZ, c'est la voix du cœur du FM. Richard Toll mais gars bi commencé na liggéey instant bi liggéey bi tàmbali na émission bi tey dañuy teel a tàmbali liggéey bi parce que vraiment commencé nañu découvrir kan mooy vrai Real ZIZ déjà gis nañu track bi gis nañu freestyle bi nga def yëngal nga après nga ñëw ni ñaanal ma jàmm wane ni aussi tamit yëpp ego trip la quoi yëpp dafa delluwaat ci yow rek quoi mais Real ZIZ dañuy tàmbali ak yow daanaka comme niñ koy def ak tous les rappeurs ndax là damay wax tout le temps gars yi fi nga toog nii Elzo Jamdong toog na fi fi nga toog nii Ngaaka Blindé toog na fi fi nga toog tey là on peut dire que ni Dip Doundou Guiss toog na fi nga toog Nick Doff Killer toog na fi daanaka mën nañu wax hip hop Galsen Las Melo ànd ngeen fi yeah what's up après moom ñëw na toog fi moom donc ok les gars voilà bien sûr Amadeus toog na fi toogaat fi y a tant d'autres yi nga xam ni toog nañ fi tey aussi tamit mën nañu wax ni tey yow yaa ñëw Real ZIZ Real ZIZ dafa am kañ nga tàmbali def rap ak ñan nga commencé ndoor rap. waaw Real ZIZ avant tout d'abord benn boy la. bu dëkk xuma Sonatel. xam nga yaroo fa màggee fa. waaw ba yàlla def mu am benn genre hip hop. so maa ngi tàmbalee rap ak benn crew. bu tudd Prodestu on était 3. Prodestu waaw Prodestu mais on était 3 man la woon. Ibson ak Las Melo. voilà di ko bigg ba passage quoi. en fait voilà ñu commencé di ci nekk je pense que c'était en 2012 2013. so jàppatuma date bi quoi. exactement ok voilà léegi ñu nekk ci di def ay affaires mais boobu noonu ñu ngi ci woon mais en étant des gamins quoi. yes ça temps boy la quoi. voilà temps boy la xam nga ñu ci nekk. ñu dem ba benn instant waa koñ bi ni ñu booy li ngeen di def mu ngi ci yéen pourquoi pas ngeen nekk ci gëm ko. voilà après par la suite xam nga ñu nekk ci di ci foo ba tey yàlla def Las Melo Real ZIZ xam nga. voilà mooy loolu noonu ak Ibson dafa mujjee bàyyi. y avait aussi Bourba 2DM aussi ñoom tamit jaar nañ fi. Bourba oui vraiment ñoom ñëpp invité naa leen fi Bourba yëngal quoi. te man sax Bourba laa gënoon foog ni moom mooy génn right parce que instant boobu moom doon na demee xadar bi nga xam ne ci game bi mais dafa jékki-jékki rek sedd quoi dama xaw après par la suite dama xamul lu dal sama copain quoi Bourba. waaw mais noonu la demee dafa jékki-jékki sedd quoi bàyyi gars yi di tàngal quoi. Real ZIZ yaa ngi ci hip hop boobu ba léegi. Depuis 2013 daanaka nga nekk boy nekk ci léegi yaa ngi màgg parce que rapidement comme ni mu koy waxee tout le temps léegi daanaka màgg na xale màgg na parce que li may gis ci Las Melo maa ngi koy gis ci yow li may gis ci Ngaaka Blindé maa ngi koy gis ci yow mais talent bi fan nga ko jëlee. bon talent bi mun naa ni mbedd moo ñu defar. mbedd moo ñu defar. mbedd bi dong la. mbedd bi kese la. genre ça yëkkatil sa mic bi tuuti rek moom boo ko yëkkatee mu sëggaat dafa bari affaire. waaw noonu la demee. yeekul na en fait ñun mbedd moo ñu defar. comprendre nga. genre ce que je veux dire par là mooy que ni ñun ay boy ghetto lañ. genre dañoo ñëw judd ci ghetto bi fekk fa gars yi di def hip hop. so amoon naa ci ay grand comme ay Manikees ay lëndëm ay lëndëm crise et cetera yes ça comprendre léegi ñun dañoo ñëw juddu si
si vibe boobu noonu quoi. Yes ça je peux dire. yes ça léegi voilà loolu noonu moo dem forger ñu tey. ba ñu am fitu ñëw toog xam nga. développé naan ñun ñii ay rappeurs lañu quoi. ok mbedd la quoi. en tout cas talent bi nga am yëpp ci mbedd bi nga ko jëlee. est-ce que mbedd bi dong la. waaw kase genre mais tamit dama ñëw juddu si famille boo xamante ni genre. je peux dire que ni sama ton si ñëpp doon rap. Yankaana. Yankaana bu Manikees. yow sëb. Babs bu London Crise. ak Maxo. oui kooku moom old school la. Yaaya Thiam. old school la quoi. waaw ok mais bind bi. bon bind bi man je peux dire que ni ñëpp laay déglu. ñëpp laay déglu genre nekkuma fii naan ay non du ma déglu diw wala non su ma gisee nga def lu nice damay dem. ma get xool li nga bind. voilà nice et tamit. écriture yi voilà ça vient naturellement. ok on force rien. kan mooy sa idole ci rap. bon genre man na laa koy waxee peut-être que ni. parce que au début say inspiration peut-être am na fu mu jógee. ci rap am na ku lay inspiré ci rap. waaw genre. au début je peux dire que ni c'était one lyrical laa doon déglu lu ci bëree. voilà dama dem ba benn instant xam nga mooy loolu noonu ma aj mais depuis loolu. genre ñi may déglu mooy que old school yi comme ay Gaston waaw Bandi Mike surtout Bandi Mike voilà dama koy get lu bëre dam day get en même temps aussi Last Melo so genre parce que man li ma gëm wax la mooy lan je ne vais pas chercher de midi à 14h. suñu SR ñoo koy defar. mooy que ni genre man Last Melo laa doon déglu Bourba laa doon déglu Manikees laa doon déglu keneen ak keneen laa doon déglu. peut-être que ni mbind bi foofu noonu carrément la génnee quoi. si ñun la quoi. voilà noonu la demee. Last Melo sa gaañ la. real nigga. sa bro la sama real bro. oui trophée bi indil na la ko bay sa kër jox la ko. carrément. yes ça yéen ñaar fa ngeen xamante Last Melo. bon Last Melo ñu ngi xamante si koñ ba. koñ ba parce que dañoo nekkoon ay boy xam nga. nekk ci koñ ba di foo ci koñ ba xam nga di fa defee lu bëre. ba yàlla def moom tamit so Dakar la juddoo mais yàlla def mu ñëw fii nii jàngee fi. aussi mu ñëw dëkk suñu saay. xam nga ñu si nekk di ànd guddeeg bëccëg bokk groupe. xam nga di demandoo fu ne. ba benn jour xam nga complicité boobu noonu. ñu genre relation bi ñu amoon bi ñun ñëpp. moo dem ba tey si tey créer benn nan laa koy waxee connexion boo xamante ni. benn link bu dëgër voilà munoo wax Last Melo sans pour autant nga ni Ziz munoo wax Ziz sans pour autant nga ni Last Melo. munoo wax Ziz Real sans pour autant nga cité Ibson wala Bourba wala keneen ak keneen ainsi de suite. koñ ba lañ xamante. koñ ba ngeen xamante dem ba nekk benn yéen ñaar mais yow barewul ñu lay gis ci concert yi barewul luñ lay gis ci spectacle yi lan moo tax loolu. bon pourtant. concert yu bëri dama ci da ngay ci jouer. voilà peut-être que ni doo am sens su fekkee concert yi may yéeg sur scène. wala affaire yooyu oui c'est ça. waaw mais concert yu bëri dama ciy dem. concert yu bëri voilà maa ngi dem ci concert yi. Ok, nous sommes avec Real ZIZ sur la voix du cœur Dunia FM Richard Toll Rap Jollof Showtime dañu dégg benn track bi nga def léegi mu tudd ñaanal ma jàmm boobu pour lan la ça parle de quoi lan nañu mën a comprendre ci track boobu noonu. bon ñaanal ma jàmm ça veut dire que ni dama nekk ci yoon. comme tous les autres artistes. et que bëgg naa tamit que ni. ëllëg ci biir xam nga. bu ñu wax rappeurs yu mag yi xam nga ma Real ZIZ bokk ci quoi. genre ñaanal ma jàmm. je peux dire que ni track la boo xamante ni peut-être que ni en dehors de ZIZ sax. beneen nit boo xamante ni da nga nekk ci yoon nekk ci ay vibe. boo dégloo ñaanal ma jàmm dina am lu mu la def. genre sound bi sound de motivation la quoi. motivation la mais parfois li tax nga am inspiration bi am na fu muy jógee am na koo kaaboo dund wala koo gis mu dund ko peut-être muy yow wala keneen parce que surtout sax ci yow laa koy jël exemple. mën na nekk aussi ci yow parce que ñaanal ma jàmm nekkul rek da ngay ñëw ni ñaanal ma jàmm. nii rek ci air bi quoi mais am na lu mës a xew loo expliqué wul instant bi. waaw bon voilà man. ñaanal ma jàmm bi ma koy def. na laa koy waxee sax. dama ko def. parce que dama ni man mii. dama
Real ZIZ dafa nekk ci yoon. Real ZIZ dafa nekk ci yoon. Et que pour mu mën a réussir. si life am. il a besoin de na laa koy waxee. prière quoi. prière yooyu noonu tey moo soxla ñaan quoi. voilà ñaanal ma jàmm. léegi nag ñaanal ma jàmm soo xoolee maa ngi naan yaakaar a tax ma sol sama cuus gën a gëm li may def. jàkkaarloog àdduna bëgg a sigil sama mère. ça veut dire que ni sas la. tey si tey Real ZIZ peut-être que benn boy la. mais tamit moom Real ZIZ moom mooy taw yaayam quoi. voilà. taw yaay la xam nga. exemple là aussi xam nga mooy loolu noonu. moo tax à chaque fois dañuy jéem a soulever benn drapeau boo xamante ni. comprendre mooy drapeau bi nga xamante ni moo nekk ci gaale bi. ak drapeau bi nga xamante ni moo nekk ci mbedd bi. voilà. ok mais gis nañu maire bi ku bëgg li ngay def la quoi. lan moo tax nga am loolu pourtant bari na artistes rappeurs yi nga xam ni amuñu ko seen maman di leen jàppale ci loolu ndax maa ngi koy wax un jour ci benn émission xam naa ba moytul sax yaa ngi may déglu ma ni un jour dafay ñëw ba ci man mooy jouru événement Baba Mal ak Mia Gisi bi ñëw ba ci ñu taxaw ni ma yaay Belifa ma ne ko waaw mu ni ma xam nga sama doom ma ne kan la mu ni Real ZIZ ma ne ko waaw ma ne ko waaw mu ni ma vraiment bëgg naa ngeen jàppale ko bu baax quoi mais lan moo tax nga am loolu maanaam dem ba say maman aussi tamit sa maman bëgg li ngay def bëgg aussi tamit nga réussir ci Real ZIZ. bon en fait mën naa ni sama yaay avant tout d'abord sama gain la. sama waay la xam nga. mooy tawam bu góor et cetera yooyu noonu. en plus de ça respect la quoi. respect la bi nga xamante ni je peux dire que ni man maa ko wone quoi. avant tout d'abord. mère lenn kese la ma sas. mooy Aziz jàngal. lépp li nga xamante ni moo ci toog. sa bëgg-bëgg la yow. mais man lenn kese laa sas. mooy jàngal. et yàlla def que ni à chaque fois su may jàng paroles yooyu noonu. dafay nekk sama moyen. comprendre. moo tax tey si tey xam nga mu ñëw genre jàng naa baccalauréat la ma laajoon xam nga. am naa baccalauréat leneen ak yeneen diplôme yi. yeneen yaa ngi fi. voilà moo tax tey si tey sama yaay day ñëw xam nga. daf muy support. genre mën naa ni moom mooy sama fans number one. mooy fans number one quoi. ok ça se voit mais gis nañu rappeurs yi ñoo dàq jàng parce que pratiquement rappeurs yi ñoom taf dañuy dagg bac bi d'office génn dem waaw mais cache ay géré lañ quoi jàngale rek. ok voilà donc nous sommes avec Real ZIZ sur la voix du cœur de Nia FM Richard Toll ci kanam tuuti aussi Ibson mi ngi fii mais ci kanam tuuti lay doon ak nos auditeurs ñu ngi ci ligne bi depuis sànq message yaa ngi ñëw appel yaa ngi ñëw ku nekk yaa ngi xool foo mën a jaar pour dugg mais nañ ma may tuuti rek parce que dañu bëgg a waxtaan quoi. fan nga bëgg a yóbbu hip hop rap waalo fan nga ko bëgg a yóbbu. bon ci beneen level mooy que ni tey si tey. ku wax rap rek cité waalo. plus particulièrement Richard Toll. genre yóbbu ko genre c'est que il est temps que xam nga. oui rap waalo je peux dire dépasse stade bii quoi. waaw mais dépasse na parce que am nañu champion flow. waaw mais genre ba léegi nii. am nañu aussi ay star. waaw mais ba léegi nii affaire boobu noonu. dafa des quoi. dafa des. voilà mooy que ni genre tey si tey certes que ni voilà am nañ ay beatmaker yu mag. am nañ ay artistes yu mag. am nañ ay réalisateurs yu mag infographistes. voilà yu garaaw comme kii toog. noonu la demee comme ay Ibson design. balaa mu may defal affiche lu nekk lay daj. voilà noonu la demee. donc naa ko wax ba ñëpp dégg ko tey. Ibson voilà léegi je disais que ni waaw. yóbbu rap waalo fi nga xamante ni tey si tey. damay gis naa bi ma la defaral mu rafet lool dama ko bañoon sax estati mais à la fin dama ko mujjee yërëm rek parce que bi ma la joobal dafa nice tellement dama gis maanaam arñe bi xam nga couleur yi mu jël. Vraiment mi ngi job lu nice quoi Ibson te Richard Toll aussi war nañ ko bàyyi xel ci côté affiche ak yooyu programme yi am nañ koy seeti Ibson mi ngi fii toog xam naa ci kanam aussi dina am ay quelques messages yi nga xam ni dina ko jàllee ci émission bi gis naa lu mu la joobal noonu dafa nice couleur yi tey ma koy xool après ma ni noo xoolal lii rek ma xool bi ma joobaloon xoola ma bëgg a jël téléphone bi dóor ko ci suuf quoi bëgguma yem ci supprimer rek quoi ok merci beaucoup da nga bëgg Real ZIZ
ah. ñi ngi ñëw auditeurs yi nañ ma may tuuti rek. som tuuti som ñu waxtaan. ok dama bëgg ñu waxtaan xam nga hip hop movement la. xam nga hip hop xam-xam la knowledge mooy xam-xam bi te déjà gis nañu ful bi nga xam ne déjà yow moo la topp sa show décembre gis nañ bu baax ni muy mel yaa Glass Melo gis nañu événement boobu gars yi nuñ koy xaaree actuellement nan nga def ba liggéey loolu ci benn laps temps bu gàtt nga am nga job loolu yëpp man boo waxee ni rab waalo peut-être am na foo ko bëgg yóbbu man xam naa ñi la entouré quoi parce que je pense que ni boo waxee loolu dinaa ko gëm d'une part comprendre mais naka nga def yow ba job loolu ba tax tey ku jóg rek ni Real ZIZ bi ma defee publication bi am na sax ñu nekk France Toulouse naan ma naka dañuy def ba suivre émission bi am na boyul chartol yi nekk Dakar ñoom Big Dou Thiabax mi ngi Thiès moom tamit mi ngi may wax naka lay def ba suivre émission bi ak tant d'autres yi nga xam ni bëgg nañu suivre émission bi public boobu la xam ni déjà moo topp ci sa gannaaw naka nga def ba job ko. waaw mais liggéey xam nga boole ci respect. sérénité quoi. dama bëgg nga faram-fàcceel ma liggéey boobu. genre parce que am na ñu la gën a yàgg et puis. liggéey def nañ ci ay 6 ans am na ñu def ay 7 ans te amul li nga am ci benn 1 an. waaye juste pour les autres comprendre quoi. ok genre man je veux dire que ni rap avant tout d'abord. tendance la quoi. tendance da ngay xool li nga xamante ni public bi moom la soxla. nga jox leen ko quoi. bien ça sans pour autant nga perte racine hip hop bi quoi. rap bi mooy le monde classique quoi. oui je peux dire que ni voilà et tamit. affinité bi ma am ak gars yi la quoi. public bi. genre Real ZIZ moom dafa nekk ki nga xamante ni rëyul voilà ku ñëw voilà dañuy ànd xam nga si comment je peux dire ça genre Real ZIZ moom. sama gars yi ndox a ngi nii de bu fekkee da ngeen di naan ok ay sachet ndox la Real ZIZ dama ko jëndoon sànq rek pour naan ko quoi fekkee waaw ndox yaa ngi noonu quoi. waaw man maa ngi naan sama boisson quoi yéen naan leen ndox bi ok ku defar affiche bu rafet naan boisson waaye ku defar leneen moom ndox leneen ngay naan ndox. ok Real ZIZ waaw. ok je disais que ni. genre affaire yi. liggéey la. ak tendance. xam nga jéem a yow def li nga xamante ni. public bi dina ko consommer quoi. oui voilà. c'est ça loolu kese la. amul leneen mooy affinité bi nga xamante ni am nga ko ak public bi ak gars yi surtout loolu noonu. waaw surtout loolu noonu parce que man ak gars yi jàmm kese la ñu seek. oui voilà en dehors de rap man ak gars yi voilà. cool ay cool niggas lañ. ok voilà. kon ma ngoog Real ZIZ sur la voix du cœur Ndiaye Faible Château ñu jël beneen track nga may gars yi tuuti show bu ko defee après ñu waxtaan la tuuti rek ñëw ci ligne bi. auditeurs yi nañu dimbale tuuti rek ñi ngi ñëw ñoom. ñun ak ñoom la. ay Dunia FM. yeah. Real ZIZ. The genius. Yàlla wóor kenn dara. Ay bu dee échec nga xaar na nga xam ne fi dara du change na nga denc say bëñ de socc bi dama na démb li ma war naa ko def balaa jant bi di fenk maama dee bi parce que liggéey bi moo ko defoon sama gaale bi démb ay fi dara du change never ne leen ni dara du change maama dee bi parce que liggéey bi moo ko defoon sama gaale bi démb ay fi dara du change bi ma dalee liggéey si la nekk ci wéy xoltu di dem danaa di feeñ nangoo liggéey parce que job rek ay fay seeni coup duma daan date bokkuñu yoon suma double mesure xajul si ñoom confiné leen ba ñu foog duma dof never give up maa ngi ci wéy pers di dem dootoon lu tamit change waxal ma leen bro fileeg maa ngi ci leef duñu jóge ci danger di ngeen yàgg di manko dem na jaxal ba tax seeni nigga di diisoo man maa baat record bi gar dama ñëw indaale apprenti mus bu réew duma changé te ndax fii ko fi defal lu baax bi yow suba fay la lu bon hey nanga garder sa mère da neeku mu si seeni biir li ma passé hier si liggéey bi weesu na biir du ma cañete non da sa carrière maa ko ni wiir ay ku ñoom lu bon nekk baax su ñoom tax sama niggas yi sànni leen fiir ay bu dee échec nga xaar na nga xam ne fi dara du change na nga denc say bëñ de socc bi dama na démb li ma war naa ko def balaa jant bi di fenk maama dee bi parce que liggéey bi moo ko defoon sama gàtte bi démb ay fi dara du change never
ne leen ni dara du change mama début parce que liggéey bi moo ko defoon sama gaade bi démb ey ey fi dara du change ñëw ma kenn ndax xam naa du seen rab moom mën a jommal fi fekk ba fi ngemb bis bu dalee ci booy bi billaay dina jaaxal di nga yàgg di lamb data ku la war rek dina jàll sa gàttal dootu dégg di baal ma du ma changé si ñoom fu muy kecc gàttal man la may génne njaay bamburu àll tax seen xalaat di nul maa ngi rëbb di ñëw indi coob yaakaar ci man parce que xamuloo fi ngay mujjee bu dee kéwal nga sa fi du dal maa ngi sa zone moo tax boo di nga yàgg du tee li maama liggéey mën a añ sóoru ma ret parce que xam naa li lii mënul jeex combat amour mënul émotionnel liggéey bu diree ki génne escale musuñu far boobu ma seeni dil du ma rooti ji fenn sama xel duna il waxtaanu démb tëju nga ko fii dugal la arma day yomb ci kër réel la woon san bi yegg de pile du ma changé di ko ndate lépp nga wel bu dee échec nga xaar da nga xam ne fi dara du change da nga denc say bëñ nga socc bi damm na démb li ma war naa ko def balaa jant bi di fenk maama début parce que liggéey bi moo ko defoon sama gaade bi démb ey fi dara du change never ne leen ni dara du change maama début parce que liggéey bi moo ko defoon sama gaade bi démb ey fi dara du change. Ok les gars, sur la voix du cœur de Nia FM, Richard Toll, nous sommes avec Real ZIZ. Rap Jollof Showtime avec the man all the time, DJ Belifa. Real ZIZ. L'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et citer le réveil du phénix endormi depuis toujours. Focus. Wow 1960 ba léegi gisuñ développement jot nañu indépendance mais taxul ñu am jàmm sagante ndey dóorante xeet di rëñe bis bu nekk état Sénégal mel ni amul loi ku ëpp doole sa morom rek mooy féete kaw te nañ fi plus de junni nit te xamul ñoom lu ñuy def ay innocent yu ñu tuumaal rek a nekk si jeel bi bu doon wax day faj ñun wér nañ bu yàgg bu doon grève day faj ñun wér nañ bu yàgg léegi dem nañ ba amatuñu fit génn di wax fi dañ lay tooñ noppi privé la sa liberté takk déri di dóor dirigeant yi def lu leen neex réew mi di tàkk ñëpp tiit président laajte mandat taux de chômage bi gën a yokk ndaw yi amuñ fuñ jàpp pour dégg dëgg doyal nañu kon jot na nga dem président jot na nga dem. Mais les valeurs morales s'imposent à tous les êtres humains. Ce n'est pas parce qu'on dirige qu'on est super. Et ceux qui sont dirigés ne sont pas inférieurs. fi ngay wax sa xalaat yu tëj clash que diffamation pour dire vrai ñoom bëgguñ dégg suñuy opinion ay député yu immature ñoo ne di xeex seeni biir assemblée nationale la ñuy soppi arène nationale focus 2024 jeunesse bi woote révolution li la ba exercer plus de 2 mandats consécutifs takk nañ seeni ñoor taxaw dëgër pare dee jiital ku ñu yaakaar mu yeewu leen suba balaa night at bu ñëw gën a yées ndaw yi di dee deret fees réew mi dëgër dund bi cher ñu bëggoon mbëkki far des suñu gaal la ngi suux ci transhumance ak corruption amul dara lu équitable justice contre l'opposition urgent de gouvernance def suñu bopp émergence durant ta présidence tout le pays est en menace ñu jox la puissance nga toog fàtte ñu ñoo la fal ñu woote résistance nervi yi jël suñuy bakkan la police face à nous elle se bat contre nous bien équipée avec des armes qui tirent sur nous la presse sous menace des journalistes enfermés plus de liberté d'expression gardons nos idées où est le Sénégal de Bamba et d'El Hadji Malick Oumar Foutiyou Tall Bagnès et Limamou Laye le Sénégal de paix de justice et de teranga où est le Sénégal qui répondait à son devise 12 ans de gouvernance def suñu bopp émergence durant ta présidence tout le pays est en menace ñu jox la puissance nga toog fàtte ñu ñoo la fal ñu woote résistance nervi yi jël suñuy bakkan la police face à nous elle se bat contre nous bien équipée avec des armes qui tirent sur nous la presse sous menace des journalistes enfermés plus de liberté d'expression gardons nos idées 12 ans de gouvernance def suñu bopp émergence durant ta présidence tout le pays est en menace ñu jox la puissance nga toog fàtte ñu ñoo la fal ñu woote résistance nervi yi jël suñuy bakkan la police face à nous elle se bat contre nous bien équipée avec des armes qui tirent sur nous la presse sous menace des journalistes enfermés plus de liberté d'expression gardons nos idées. Yes.
Ok les gars, voilà bien sûr ba léegi ni ngi ak Real ZIZ sur la voix di Continue FM Richard Toll léegi xam naa léegi ma dem ak auditeurs yi nañu waajal léegi ma ñëw ak ñoom ok ci Rap Jollof Showtime la ñu nekk les gars hip to the movement la hip to the knowledge ñu ngi ci knowledge actuellement ci xam-xam bi maanaam technique gu bind bi gis nañu ñaari track yi voilà bien sûr bu njëkk bi mooy banati FDDC fii dara du ceeñ track boobu mën nañ ci ñëw tuuti lan moo tax nga def track boobu. bon track boobu ego tripping la rek. ego tripping la xam nga dañ ko fil nii rek ñu bind ko quoi. ok li nga fil rek bind ko quoi. mais amul fenn fi nga xam ni inspiration bi dikkee na la noonu. non peut-être non. ok yow ego trip dafa mel ni doon ko bëgg quoi. waaw. d'une part voilà. peut-être que ni li may bind ci ay sound ego trip moo gën a bëri sax que li may bind ci ay sound thème quoi. ok focus 2024 dégg nañu track bi dugg nga ci situation réew mi gis nañu temps yi immigration clandestine bi nu mu accaparé réew mi daanaka ci ay jafe-jafe yu ay doomu Sénégal di am ci géej gi ñàkk seen bakkan ci jël ay gaal gis nañu aussi tamit li nga def ci 3e mandat bi malheureusement amatul mais gis nañu aussi tamit li nga wax ci génn bi nga xam ni askan yi ngi koy génn di wax seen xalaat ci réew mi ñii ñuy jàpp di tëj ñii ñuy dóor je pense que ni loolu aussi tamit dafa mel na yow dàq nga ko ci say sound. bon sound bii nii. avant tout d'abord que voilà dama ñëw nekk ci zone bi nga xamante ne je peux dire que ni moo gën a tàng actuellement. muy Ziguinchor. Voilà Ziguinchor laa nekk fa laa jàngee. actuellement d'accord fa nga nekk. voilà léegi ni mu fa nekkee xam nga conditions yi foofu noonu dafa taroon trop. et puisque tamit on est des artistes. genre je peux dire des porteurs de voix. voilà. ñoo fa nekkal askan wi xam nga bu ñu gisee li nga xamante ni jaaruwul wala li nga xamante ni war nañ ko wax dañuy génn ñu wax ko quoi. voilà et loolu noonu moo tax ñu def sound focus 2024. et que ni wala dañoo toll fi nga xamante ni actuellement réew mi dafa jaxasoo carrément doo comprendre nu mu demee. voilà mais naka ngay wax ci ñi nga xam ne ñuy jël gaal yi. bon di wax gars yi que ni nañ toog quoi. voilà tukki du tekki. waaw tukki du tekki mais toog fi tamit wóorul quoi. tukki du tekki. mais toog fi wóorul. loolu kay mooy dem leen rek ngeen. non genre je peux dire par là que ni. voilà actuellement au Sénégal. manque d'infrastructure. d'infrastructure oui. voilà. moo fi nekk. ak la injustice. kaw total. amul dara li nga xamante ni war na tax booy toog fii quoi. ok genre je dis. mais tamit dem bi. soo mënee dem légalement demal. mais yoonu géej gi moom. surtout jël ay 500 000 600 000 700 000 800 1 million def ko ci gaal xam nga. mooy loolu quoi. voilà ngay dem ci risque quoi. oui looloo tax ma ni genre tukki du tekki mais toog fi tamit wóorul. toog fi wóorul quoi. voilà soo mënee dem légalement. moment demal je te le dis. ok. ok 77 354 29 55 nu ñëw ci ligne bi jël quelques auditeurs ndax sànq ba léegi rek ñu ngi gis auditeurs yi ñoo ngi ci ligne bi 77 354 29 55 ku ñëw rek ñu jël la nga waxtaan ak Real ZIZ les fonds de Real ZIZ actuellement ñu ngi toog di déglu émission bi di bàyyi xel la voix du cœur de Rap Jollof Showtime moo raw avec my man DJ Belifa. xam nga ne hip hop moo gën ci xeetu do re mi fa ñoo ngi fii rap style jollof ak ma man DJ Belifa. Simon in the house, Biz Big Clean in the house, Jollof for life 99 in the house. Belifa jox leen ko Belifa jox leen li ñu bëgg. du kenn du moom looy gën a baax di bëri noonu ñi la war a dimbale nekk sa noonu ñoo baam ñu teg la ko seen biir kër nga gis sa noonu wax bu yegg nag dafa ko moom.
ma xam ni nga cere fi nga cere ni nga cere fi nga cere kenn dàqu la noos ku xebul sa noos kenn dàqu la noos 1000 francs noos million noos uno noos bëgg jaay noos am nañu dëxin gënal michu am nañu jasne gënal muubi boo amul li nga bëgg da nga yem si li nga am bu bàyyi nit ki réer boo xamee yoon bi woon ko ko Sénégal mi gaañe taatu yar ak tegin jéem a rey ci sama ma dugal warte wut bul toog di ñaxtu sonn naa baalu naa la ak bu dee wax bi neexu laa suñu gaal su jëmee kanam lool suñu ndam la nangu naa boo gisee nit ki soxla boo ko yoree jox ko ko Sénégal mi gaañe bu bàyyi nit ki réer boo xamee yoon bi woon ko ko Sénégal mi gaañe yaa ngi dégg may xaalaat man la baal sa sama xaalaat lii mooy sama yoon bii ne ma seere yoon yaa ngi dégg may xaalaat man la baal sa sama xaalaat public be ma la ñuy wax su taabaa yoon nekkul si naam Go get her, be the best. Don't forget where you come from. Them support thing I'm young, the big west. Good the devil, I guess so long. I love a will go get her, be the best. Don't forget where you come from. Them support thing I'm young, the big west. Good the devil, I guess so long. I love a will go get her. Corazón, súmale anyway. Rap Jolof